ndax dañoo né Mbour TV paré na pour accompagner len ci lo xamné mbékté la paré na yitt pour accompagner len ci lo xamné yitt nakar la motax tay ñu téw fi man ak ki nga xamné mom modi Babacar Thial nek ndaysan momit jambar ci kër gi mom la fi dalal tay ñu fassiyéné waxtané li nga xamné mom moy tiss wi xew ci Sénégal dal ci kaw julit yi Babacar Thial dama koy bayé rek mu nuyo ñu delsi wat ci plateau bi Babacar nuy nala fayna la awa baye ngam jam wa ma ngi sant bu baax la alhamdullilah ma sha Allah ma sha Allah ñu bayila rek nga nuyo wa di nuyu mbokku téléspectateur yi nga xamné ñoo safo di and ak sen télévision Mbour TV di nuyu aussi ñi nga xamné ni ñom ñoy wa équipe technique BM initiative bi ñu mel aussi ci sen brillant taxaway bi ñu am di nuyu aussi directeur bi di nuyu képp kuy personnel fi ci sen télévision Mbour TV di len wax rek yeen ngi sen édition spéciale comme niko ala wala waxe j'espère que wax na lepp dañ fi taxato comme niñ ko waxe moy nakhar bi ñepp partager nek ap métit nek ap tis bi nga xamé tamit mu nek danaka une semaine bu xawa tar ci kaw tamit diina ji donc ñuy néméku ci né tamit ginnaw Seigne Pape Malick si ginnaw tamit Khalifa General bu fi nga xamni ni tamit mom moy bu janaba ñak na seen bakkan donc mu nekk tamit am mbir mu nga xamni ni dal na ci bepp julit dal na ci umma bi yepp waye dal na sax ñi nga xamni sax nekk ñu julit parce que seen taxaway ci côté bu ñu mel dafa la won ba lal bankas yepp comme ni koy faralé waxe Sénégal dafa am culture dialogue islamo chrétien donc bu dara xewé ci côté religieux comme buñu waxé religieux ñaar yépp luñu gëna di cibler la plupart amul xajj ak seen ci domaine bobu donc mu nekk lu tiss lu metti comme niñ ko waxé rek di ko jalé képp ki nga xamné ni tamit julit nga képp ki nga xamné ni déjà nit nga julit nga gëm nga Yalla gëm nga ni tamit li nga xamné ni mom moy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko ça existe parce que comme niñ faralé wax rek la première porte c'est la naissance mais bo duggé il faut nga génn té boy génné tamit c'est la mort donc ñu japp né ku la wax wala kan mu ron comme niñ koy faralé waxé bakkan bu ñam kulu nafsin sayyidatun maut bakkan bu ñam dundu di nga ñam dé lolu mo ñu fi tamit bayyi donc ap jaar jaar la li nga xamné ni tamit mom moy li xew j'espère que comme ci ñoñu la dal ñom ñi nga xamné ñom ñi ñu tedd ñi nek tamit ay waliyu nek tamit ay khalifa nek tamit ay seuti doomi nit ku bax ndax ñu Hadji Malick Sy ne Seigne Babacar Thial j'espère que kenn du ci tek baat bu ne tamit cianaba cianabe ku ñu xamne sen taxaway ci diine yi donc lolu mom moy tax tay ñu tok fi de notre part responsabilité bayyi suñu war ci côté média waye tamit duggal suñu loxo ci tamit li nga xamne ni mom moy développement bi waye tamit bokko partager ak ñi nga xamne ñu askan wi nakhat ak ciis bi nga xamne ni bokku nañ ko donc comme ni ngi waxe j'espère que liñ bi ubbe ko na ku bëgg wax sa témoignage bëgg tamit def li nga xamé tamit jall man nga ko man nga fi jaar rek def li nga xamé tamit non nga ko bëggé awasané ma sha Allah Babacar ñi ngi lay jaajeufal bu baaxa baax comme ni nga ko waxé rek képp ko xamné bëgg nga participer ci émission bi nga def sa jall da ngay woté rek ci 33 957 08 55 mëna bokk ci waxtaan bi ndax kat dañoo am ay kilifa yo xamné dañu fi nekkon doon bay sen war ci yoon wi nekkon jambar lolou ma sha Allah ñom nak ñoo wuy ji suñu borom di len ñaanal Yalla rek batay Yalla woyefal su sen kaw jéggal len seni bakar seni mam ak seni wayjur teru len ci aljana ye gëna kawé di wax rek lata lolou dañ len di xamal rek nek oustaz Tahir Sambu waron na tew ci plateau bi waye mo ngi fofu jamono yi ma nga ci tiwawon waaw dinañ ko am xamna du yag dara mu wax ñu fofu nonu naka lañuy dundé li nga xamne mom modi li nga xamne mom modi deej bi dinañu ko andil ñu ci ay leral andil ñu tamit ci li nga xamne mom modi suñu mam ji wacc liggey ci suba muy Cheikh Ahmed Tidiane Saïk oustaz Tahir Sambo dinañu ci andil tamit ay leral ndax boy xol plateau bi waron nañu ci dalal ñi nga xamne tay ci askan wo lañ bok waye jamono ji ñepp daw nañ wuti ji fofu ci Cianaba ñen ñi daw nañ wuti ji fofu nga xamne mom modi tiwawon motax ñu ñew rek fassiyene and ak yeen gungé len bokku ak yeen tissu bokku ak yeen nakar bi képp ko xamné rek bëgg nga ci participer manam ñaanal ñoñu nga xamné ñom ñofi joggé da ngay woté rek ci numéro bobu
nek ci li nga xamné mom modi écran bi muy 33 batay 957 08 55 Babacar dañuy dem setan element wala ma bayila nga wax ci ki nga xamné mom modi Pap Malick si wa mën nañu dem setan element bu nga xamné ni peut-être umi xéri def nako ci li nga xamné ni mom moy gennu aduna señ bi qualité yi nga xamné disingo danaka mën nañ ko jappé portrait bu am solo la ta lolu nañu dem xol témoignage yi nga xamné defoon nañu ko bi nga xamé né suñu papa Pap Malick waccina ñu dem xoli élément bi bu fekkenté né rési élément bi yemb na rek ngeen may ñuko ñu xol témoignage yi delsi wat ya khalifa tijano ya khalifa ya khalifa tijano ya khalifa wallahi ya khalifa tijano lay lay la ya khalifa ya khalifa tijano serigne babakar ma khalifa ma khalifa tija yaay suñu serigne ma khalifa ma khalifa tija lo di deug le ya khalifa ma ngi ñaan ñepp way ko khalifa waaw tija lay lay la ya ma ngi nuyu ñëpp donc señ Pap Malick si dama bokk ak moom parce que sama mag bu jigéen Aminata Dion moom mooy soxna ce Pap Cissé te Pap Cissé soxna umu moo ko jur sama mag boobu nag ñoo bokk ndey donc loolu moo ñu fi indi tey may mën a sedd ci moom nit ku baax nit ku sedd macha allah nit ku humble social jullite bëgg njaboot bëggoon sama mag ak njabootam bëggoon ma man ñi macha allah donc ñu koy ñaanal rek yàlla xaara ko àjjana yàlla yonentam baag cheikh teelu ko ak Seydou Hadj Malick Serigne Babacar sama sëriñ bi saw ma amina soxna si ñaanal loolu jërëjëf suuf oyal si kom bu baax te naxari nañu trop trop bett nañu trop aussi yàlla xippee ji àjjana sa wetu bàyyam Serigne Babacar macha allah jërëjëf dañuy sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di yëg ni tey jii bisu la bo nga xamante ni bis la bu mboolem xadra tijaane yooyu yëpp kenn ku ci nekk am na loo yëg ci sa wàllu kilifa gu mag boo nga xamante ni njaboot la gu jógee ci Serigne Babacar si di njabootam bu am doole bu rëy lool ci xadra tijaane ya nga yëg ni ni ko ñëpp yëgee rek message bo nga xamante ni mooy génn na àdduna génn àdduna Serigne Pap Malick si yërëm côté jéggal ko allahumma amin allahumma amin waaw jërëjëf jazakumullahu khairan beaucoup assalamu alaykum wa rahmatullah maa ngi wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tey nag di bis bu xam ne bis bu naqaar la bu tiis waaye tiis bi tamit nekk loo xamante ni dañ koy nangu ndax suñu borom moo ko def moo ñu ko joxoon mu rëy ci ñun lool for ci ñun lool mu soxla ko tey jëlaat ko kon dañ koy sant di wax alhamdulilahi rabbil alamin waaye mu nekkoon koo xam ne dafa am solo ci lislaam bi mu nekkoon garab bu mag dañ naan càr bu mag tey fàq na ci lislaam bi waaye fàq na tamit ci kër Seydil Hadj Malick parce que dafa tooge woon place boo xamante ni maanaam tooge ko yal nañu yàlla may koo xam dina ko mën a toogewaat nekk koo xamante ni mag la mag ñi yar ko seen Cheikh Tidiane si yar ko mu xam lu bari nag ci kër gi wax dëgg yàlla nekk nit koo xamante ni ku baax la ku am ay relation ak kilifa diine yëpp bi ma koy mujj a gis rek la may wax ni ma Serigne Moustapha même bu dee benn yoon sax par semaine dañ koy déggante parce que muy wax ni ma Serigne Moustapha Bassir moo leen boole woon mu nekkoon koo xamante daal loolu la amoon relation bi même ñi nekkul ay musulman sax relation boobu la amoon ak ñoom wax dëgg yàlla mu nekk ku baax dem gi nag daf ñu bett ndax man bi ma koy mujjee dégg lundi passé yaakaar naa vendredi passé ma koy maa ko daana ma wax sax dama soj mais bi yoon maa ko ne ak góor gi xanaa da ngaa soj baat bi dafa sensé mu ni ma depuis lundi ba léegi dama xaw a grippé ndeysaan ñu waxtaan noonu ci téléphone bi lu yàgg
waye dem gi dal bet nañ wax deug yalla tay mom am nañ naqara ci trop mais dañ koy ñaanal yalla yalla yobbu ko aljana yi gëna kawé ci aljana fi dawsi yalla nako yonenté bi téru sayyidna cheikh téru ko sayyid hazi malik sayyid babakas sayyid ñam bu baax ba sayyid cheikh tidiane ci al maktoum yalla yok seen lett tañu seen barké alhamdulillah rabbil alamin ndega xana dañ nan inna lillahi inna wa inna ilayhi raji'un de mom toujours ci mbettel lay ñëw ci mbettel lay ñëw kenn yaakarul won né dina mësa dem ci momay yi té ci momay yi ñu gënon soxla ci la démé suñu borom nak lu ko neex lay def kenn mënu ci dara lu ko neex lay def mais ni mom ñepp la bet man ville lama fekk bir Dakar lama fekk mais biñ ma ko déggé mané est-ce que Seigne Pam Malick la si lañ mané mom la si la joggé fofu djubal ci fi directement waaw ñu ngi koy ñaanal rek yalla nako yalla yërem waay yalla yalla yërem ko rek mëna fekk ji mag ñi parce que dal vraiment commencé won mission bo xamé dal yaakaaron na ne dal dina ko agali waaw danaka mom mo doon porte-parole khalifa bi té mom mo nekkon khalifa khadara serigne babakar si mo nekkon khadara bi waaw jërëjëf papa jaan ci témoignage baana jërëjëf wa Dakar buzz waaw yalla neen yalla taxaw jaay ma sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk naqar bi nak ku fonkon media yi na nak sa kéro ki debi ki mbass mi presse bi fi lañ ko fekk ñu doon wajal ki ziar général même si lamagnam la wax la génné né renvoyer nañ lepp waaw renvoyer nañ lepp bon vraiment grandeur deug la fa woné wa xana lu tiss lu metti su xol ci lo xamantene mbettel ak mbettel go xamné yaakaruñ ko won ñi wax né dédey bété ñu koy sogu këm ci goor gi fi jugé tay ndax bëcëk lo bo xamantene la bari dina bari rongoñ yo xamantene dinañu tour ci deun wala xol yo xamantene tay duñu neex ndax ki fi jugé tay bu ñu neexé ñu ne moy Serigne Babacar Sy ndax Serigne Babacar Sy soppon nako bëggon nako ba jël ko tuddé ko way juram yemalé wu ko dara bo gisé joy ñu Serigne Abdou joy ñu Serigne Cheikh joy ñu Serigne Mansour Pam Malick mi motax mo ñew ouf ñep mu jël leen njabote leen ba tay ji mag ñoon ñu fatte leen ndax taxawayam ci taxawayam même buñu déggé sax ci ay discours am boko déggé tamit dang ci am ay jangat yu bari ci walu xam xam ci walu l'islam lolu mom la xam xamul ludul dimension bu kawé du wax détail lumu wax rek téré la ndax kiko yar ku Serigne Babacar Sy jur tuddé la bayam wulbeutiku Cheikh Ahmed Tidiane si yar la lulul dimension bu kawé rek ngay waxé Serigne Abdou Munima bis bima jaxlé moy bis bi mag ñi poñé Serigne Babacar Sy ni kon nañ nal Bakar defon nañu ko fofu ci suñu kër papa dégg nga kaddu yi nga xamné tamit yëkëti nañ ko fa té yaakaarna baat bi ben la ko dékk micro rek lim lay wax moy ku baaxoon la ku bëggoon nit yépp la manam amul woon julit waxuma woon sax julit mais ba ci ñi nga xamné sax nekk ñu woon julit amon nak ñom relation rawati na ñi nga xamné ñom ño nekk ci tarixa yi nga xamné ño ngank Sénégal Babacar comme ni nga waxé rek j'espère que
témoignages yi day gëna confirmer rek gëna illustrer li nga xamné ni mom moy dundam c'est que la plupart nak habitude bi nga xamné ni mom la sénégalais amu ñu gëna confirmer rek nit bala ñi gëssu ci mbirum wala bala ñu ko xam il faut mu laqo il faut mu dem ñi soko dox ci ay mbirum waye j'espère que mi dundu marqué na carrière am té def na fi lu xamné ni tamit du lu ñi xey rek faté ben bis bokku na ci taxawaye waye côté intermédiaire intermédiaire nak boku déggé mom moy bu jafé jafé amé bu dëkk bi yëngo bu xew xew amé yépp day taxaw té bu addo j'espère que ben cadeau rek dina mëna calmer ñëpp donc ci loolu mu nékkon jikko bi nga xamni ñi xamé nañ ko bokku na ci min gu minu aussi et Touba difa dem sa soné bokku na ci min gu minu aussi yeneen kërëw diiné yi nga xamni ñoo fi nekk rawaté ni église bi aussi donc pour rek jitt su dire que mom waxam yi dana wax yépp mom moy liñu ñor rek mom wallahi comme yalla lañu jëm té yoon bi nga xamé tamit mo ñu fa yobbu ben la j'espère que ñun ñëpp man nañu doon ben xajj ak sen gi man na bañu wuté comme niko flo di wolof di waxé rek gasum ñambe bu amé xëccio rek da melni reen ba taxatu donc budé yalla rek moy taxaju gis per que xajj ak sen gi comme nim ko doon falal di waxé am du ci sens donc lenn dal lañ mëna wax mom moy ku lañ nane le marabou intelligent mom moy serigne cheikh tamit il fait partie des marabou les plus intelligents wallahi la langue française da nga wax comme nim ko nexé diko utiliser comme nim ko nexé ci temps réel aussi diko tamit da na yëngu aussi ci point yu bari wara watina nak social ndax ñu ci bari xamé nañ ko ko donc intervention bu jotane fi nga xamné ni tamit mom la ko ñepp gëna xamé bu défé rek ñepp dinañ xamné defna li nga xamné tamit mom moy coronavirus bu mu amé gis nañ ci taxaway bi nga xamné ni amna ko ci rawatina ziaré général bi nga xamné ni jup ci na déclaration bi nga xamné ni defna ko dalal xel yi gëm lo ñepp que ne li nga xamné mom moy coronavirus bi amna mu nekk tamit une chose bi nga xamné ni bu am solo la ñox ñom daño am rôle bu am importance bi ñu joué ci société bi parce que nit bo démé po tollu ci dimension yi nga xamné bo waxé ñu dégglu la bo waxé ñu di wax na bo défé ñu di def na j'espère que boy wax na nga wax fo wax joté boy nopi nga nopi fu nopi joté mom nak dimension bobu la amone su waxaan ñepp dañ dal prêter attention ci lu mu wax waye bu nopé tamit nit ñi dañ nañ xamni tax mu nopi parce que fekkona bobu li nga xamné ni mo la doon wax j'espère que amna ci safara xamna peut-être li ñi wara wax ci mom du jéxawa peut-être ñu bayilé rek budé amna leneen lu ñi def valema wala lenen ñi dem dit soit ci kanam ak mom parce que amna détail yu bari ñu wara def ci mom parce que nak biñ ko xolé mom chat la comme lim dan la comme lim dan wax rek néna soxna ci bu né soxna ci nak ça signifie yayam mu né da ka dan wax nako chat du fer chat du fer gogou nak ça signifie trop de choses ça signifie aussi beaucoup de choses donc buñ ko xolé mom cheikh amit tidiane si moko yar amatu da ran wax ci ay cadeau mo ciné mom moma def homme wallahi comme peut-être nit dina juddou ba dé sax do doon am mais mom amna chance jaar ci lolu bañu def ko mom muy cheikh ahmed tidiane donc mu nek geste bo xamni tamit le refel la parce que bo xolé mo yoron cadeau tidiane mu nek ap système bu large parce que bo xolé yoron cadeau tidiane yomb li tax moy moy tidiane da bari branche cheikh tidiane ci sharif ñi ki ci mom bari wéku ci mom dañu bari wa lewna ngi fi wa marina baye ngi fi ñeneen ak fi donc buñ na la yow ya yor carte tidiane nek ça signifie quelque chose donc te téréwout lepp danaka matal ba dara du xew dara du yëngu di maîtriser mbir mi di ko tek ci chien ba ñepp gëna mëna maîtriser ranger wu ci lolu donc j'espère que doxlin bobu mom lañuy soxla ci tu jamono ji kilifa yu ñu mel mom lañuy soxla bon tit nak amna awa titangé amna parce que bo xolé tamit liñ dan faral di wax moy Sénégal da am nit ñu bax ñu ko ñu wossé donté jëf yaangi fi donté tamit amna luñ fi bayyi mais est-ce que buñ démé aussi fuñu jëm ñun ñu fi dess aussi worna donc est-ce que jottu ñi gëna fatlikko wat li nga xamné ni mom moy xew sa suné parce que sa suné sa dëkk no yëgal la gënté sa suné sa dëkk no yëgal la dëj da signifie que aduna mom dem ak ñew la ñi ngi ñew ñi ngi dem kon ko kenn xamul sa bëss li gën rek mom moy préparé ba am mujju refet ba am li ni nga xamné kilifa yi am nañ ko am ba am li nga xamné kilifa yi am nañ ko ci tiat bobu sax lay ñew ndax mën nañu mus nañu netal ben histoire bo xamné manam papam kuko bëggoon la ku nabon ci mom la parce que li ñuy wax naan tiat mom en général papam da koy bëgg yaayam da koy bëgg waye serigne babacar si bëggoon nako bëgg bo xamné manam lu mu soxla woon rek da ko daan defal parce que mus nañu wax ben histoire ndaysan né nañu dafa bëgg ngalé
légui mu ngalé bi rër ci biir neeg bi mu wax né nañ ko ko sétal jour bobu papam sax dafa wacc di sét li nga xamné mom modi ngalé bi ndax bëgg gi mu ko bëggoon nap gi mu nabon ci mom wëral ko ko ba gis ko joxaat ko ko li nga xamné tamit mom modi kewel mësoon nako demandé wax papam né lool la bëgg kewel la bëgg papam né talibé yi nañu génn dem wër wutali ko kewel ñew andil ko ko manam lool lepp rek ci ciofel gi nga xamné wayjuram serigne babacar si radiyallahu anhu amon nako ci mom rek mom mo waral manam lolou nonu da dan def sax bugul wona genn te andul ak ki nga xamne mom modi pap malik si babacar si musse ko serigne man dama am haaji bokko nak ko wanti ñaara way di genn ba ci bidde ci seedal man da koy xoxo
Macha Allah xamna dinañ ko jëlat légui oustaz Tahir Samb dañ ko dugalat légui cérémonie bi lañu doon dektal nonu ki nga xamné mom modi khalif général de Tidiane Serigne Mbaysi mom mo doon def lolu nga xamné mom modi cérémonie bi dañu ñëwaat ak oustaz Tahir Samb légui ci kanam mu andil ñu li nga xamné manam digënté Demba ak tay Babacar mbokk talibé naka lañu dundé li nga xamné mom modi tiswi ak naqar bi wax ñu tamit manam ndax jamono ji dañu tollu ci jamono corona waye yakarna bo gisee image bi gis mbolo mi ful bi da ngay fogg ne sax dara xewul ndax xeer gi nga xamne rek xeer nañ ko ci ki nga xamne mom modi suñu papa pap Malick Sy Babacar ba mais xewon ak corona mom fofu nonu xamna ne ken duggu fa tuddu parce que li nga xam ak lu ñu mel ñu ñak ku ñu mel j'espère que buñu paré pour lolu bo fa démé di xalaat naan amana ka ragal la melni yow su gëm gëm wala li la fa yobbu dess na donc bo xolé ci entraînement bi gis nañ fa mbolo mu xamni ni kenn sax xalaatut nan mesure de barrière gis wallahi wallahi donc ñi koy gëna rek fetlé wat suñu ñaar mom mu xamni général de Tidiane parce que comme limu wax dem rek manam ñom ñaar dé rek mo leen mëna mo leen takalé xamna ni amon nañ déggënté go xamni la seen digënté musñu réro facile nak ak ni Tidiane yaato nga géré ko de manière concrète ak tamit durée bi nga xamni ni nek nako fi Cheikh Pape Malick Sy té musul fé def tamit luñ nan kat moko fi def wala lénen tamit nek na lu xamni ni parcours bu ñuy remarquer la ci mom di gëna rek baye war xel ñi nga xamni ni tamit ñu may julli fi la wala fa la j'espère que amul solo ya am solo tay mom moy gëm gëm yalla may la muñ ko rafet nga xamni ni Pape Malick Sy amnako Sénégal nak comme nim koy faral di waxe sa sunne habitude bi lañu am wallahi wala ñi débattre ci nit bala ñi wax mu genn adina ay fekk mu dem j'espère que bimu fi nekké defon na fi lu xamni wala def na fi lu xamni ba tay wayle wulul fay j'espère que tamit li ñi faral di wax sa sunne rek lo bëgg bëgg nit donc waxal li nga xamni ni mom moy jikko Pape Malick Sy la plupart nit ñi buñ ko doon gis retan lañu daan gëndi retan neex de ret civilisé voilà ma sha Allah dafa genn sax ci ben way nako yow wan ma boutique bi ngay sanké say yéré ma dem fa dagué sama yéré man dé fukki at ak ni walu ko waxuma né tissu ñaata ndessan d'ailleurs kay sama nit ñu bax ñoo ma njabot ñoy gis dara mu défé ci man yéré mako indil mako ma sol ko donc lolu nek na lo xamné déjà manam confident bu amone digënté mom ak tal njabot gi digënté mom ak talibé yi digënté mom ak déjà magam yi parce que ndessan surtout lolu la won Seigne Cheikh magam ndessan ci mom la yaro ci mom la magge néna comme nim ko fa di waxé sank moko defone nit wallahi donc base bu ko amé j'espère que lo am rek songu donc ma dan en attendant nga jël oustaz tay après man tamit ma dal yëkëti may di jël do ñëw ak jotaay yu am solo yi xaaral mo xol dafa melni oustaz Tahir Samb mom mo ñu signaler allo oustaz salam alaykum alaykum salam Samb waaw sama awa ñu ngi lay ziar bu baax délo nañ la ko lu bare bare tabarakallah ñu ngi fi ci dekk bu tedd bi ma sha Allah comme ni ma la ko waxe won sank rek ni mu démé yalla lu mu dogal ci sunu kilifa gogo di sunu Pape Malick Sy wallahi amni yalla moko bayyi won ci njabot sunu Babacar Sy mo fi defon ci suuf ni mu jaboté ñepp tabarakallah ci tu nañ ko ndeysa yalla dogal mu fekke ay magam mu tombé it sunu khalifa bu tedd balé ci canaba wallahi momitum mu di boromam dik Oui, ñaar yi tondo yo xam Sénégal amna lo xamé ni dal na leen wallahi dal go xamé ni ñun ñepp ñoo am ci way nak nan ko def nak nga xamé ni moy mbékté ndax yalla mo ni won ma leen bindi waye ma leen di jël
bu fekkente ne won newon na dina len natou tay natou yep ñu koy gis wala nablu won nako mbisi iminal khawfi wal ju'i wal naqs min awali wa alfusi was samarati wa basis sabirina yalla ni iza asabathum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon limi tekki moy xamone na ni tabarakallah dogalon na ci ñun ay nat yo xamni bokku na ci mu jël bakkar yu ñu gëna bëgg te kilifa yi dem kat Senegal seen ay bankas lañu won ci rew mi waye nak jaam bu yalla dogalé day dello lepp sun borom ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dekk bi nak mom kenn xaju fi dugg bi ak genn bi don def sax xawna ci xawu ci ndax doomu adamay ñepp fakk nañu wut ci waawon xamna tane bay non lay wara mel wallahi oustaz ci jàn sék allo oustaz go xamni oustaz waaw dafa rek jamono ji lan lañ mëna japp lan mo xew deug deug fofu ci tiwaawon jamono ji ci lan lañu ne wa xam nga manam geste barrière yi nga xamé ni diglé nañu ko ci cérémonie bi li muy réré ni nit ñi bari dañ ko fonk ndax khalifa bi ci bopum mu ngi wax mais mu ngi ak maskam té soriyante bi nga xamé ni doon diggay saw fil bi ñu tok ñom ñi njabot gi ñom ñi nga xam ñoy kilifa yi dañu soriyante kon geste barrière fi ñu ko fi appliquer bi top moy ku takul masque do dugg benen moy ñi yor gel bi di ko def ci loxoy dañuy wër ku ñu gis rek defal la tabarakallah ngir rek febar bi sooralé nañ ko lool ci xamal moy ci yoon da wax na bëj bi nga xamé ni limu lu xumbu ku ci ne rek dañ lay soñu yéggal sa masque yow takal sa masque bañ na ko ba am ñuy jënd masque di araxé di joxé ngir nit ñëpp ñu bokk fonk geste barrière yi comme liko khalifa bi diglé khalifa bi nak wax benn wax bo xamé ni teunk na lepp ci febar bi dañi ngaawu leen te ngeen diw te yaakaar yàlla dañi ngaawu leen mooy masque na ngeen takk ay masque te ngeen diw mooy sel bi dañu ko laal te ngeen yaakaar yàlla kon maanaam li muy tekkale rek mooy moom loolu la doon dund en débutement waaye ba tey ji ci loolu la xalifa bi insté ku ñu dunde loolu tabarakallah foofu daal lañ toll ci wàllu feebar bi fii ci dëkk bi ak nit ñi bari yëpp ñoo ngi ko tuuraale. Sas am nga tuuti leeral ci kan moo koy wutu ci wàllu porte parole bi mu yoroon. Waaw loolu moom xam nga day affaire yi wàllu dono. Te l'islam dafa baaxoo bu amee ku génn àdduna ñu jël keneen koo ko nekkal ko fa. Waaye loolu daa fekk ci biir ñoom ñu sant si. ñoom ñoo ko war a waxtaanee buñ ko waxtaanee ba après ñoo koy siiwal. xam ne bala ñoo tàqalikoo ak ñoom. dem ñu wax kan mooy war a yor li nga xam mooy porte parole kër Seydi la Hadji Malick. ndax porte parole gu diis la. ndax kër Hadji Malick moom li ko yàlla binde moom moo tax. ndax day dëkku xam-xam di dëkku leer. ay dëkku maandute il faut bala ngaa wax xam lu ngay wax wala ñu wax loola ko. kon moo tax xalifa yi ak kilifa yëpp ngi ni toog waaye waxagu nu. kan moo war a wóotu suñ Pape Malick bu ñu ko waxee rek incha allah dina siiw ñëpp dinañ ci jot ci kattanu yàlla. Oustaz laata ma lay bàyyi dama bëggoon nga andi ñu leeral tuuti rek ci ki nga xam ne moom moo di Pape Malick si ak digganteem ak tarixa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Sénégal. waaw sama awa xanaa sant Wambour TV rek ci taxawaay bu rëy bi mu taxaw dem ba tey. waaye pour leeral Pape Malick si. soo koy doon misaal da ngay wax ni Pam Maye si mooy caatu sëriñ Babacar si. radiallahu taala anhu. waaye ku yàlla dimbali woon la. ci ñaar yoo xamee ni ku ko ku ci nekk yàlla mën naa dugal trompé wu du gaaw. mooy ku nangoo woon a toppe la. ndeysaan. ku nangoo woon a topp ay magam la. sëriñ Babacar si radiallahu anhu mi ngi ko tuddee. maam Seydi El Hadji Malick. radiallahu taala anhu moom mi ngi ko tuddee. mu nekk turandoom moo tax mu fonkoon ko. jël ko dénkoon ko sëriñ Cheikh. ndeysaan. moo tax lu ëpp ci lum daan àndal mooy sëriñ Cheikh fekk ànd kóllëre la. ndeysaan. du ànd parloo ànd kóllëre la. ndax Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu njabootam dañoo fonk kóllëre. gis nga am nañuy nettal nag ma baal suñ Babacar si bone kaareem bi mas nañu ko jëndal benn bone faas. di ko dee ko jàmm sante mu ni fa sante naag bone kaare kóllëre. loolu day dox ci seen drette loolu day dox ci seen taxawaay ak seen famille. ba tax na maam sëriñ Babacar si moo jëloon Pape Malick dénk ko li nga xam mooy Cheikh Amady Tidiane si Al Maktoum.
kër gi mo nekk duggu ni di waxtaan ak yow moy kër Serigne Abdou Aziz Al Amin tabarakallah ñeegu Mustafa ci doomam ci la toog ni di wax ak yow ndax fofu mo nekkon mënu fa wax kon dañ lay xawa gesso ko jeppi moy ñew ba ci fi ëttu mawdo di wax ak yow amna lu tax li tax moy Serigne Pam Malick ci doom la Serigne Babacar soxna askan moy wuy juroom mok Serigne Cheikh Abdou Abdou Aziz Al Amin ñoo bokk nday ak bay motax ñoo nuro bo sétlo seen photo yi ñoo nuro loolu la Yalla dégal benen mo relation bi ko Yalla joxone nekkon na ku top Serigne Cheikh ba mom nangu wona feñ nangu wona wax waye ko amul relation la waye ko dank tass tamit ay daayira waye ko fonkon keur gi li yépp la wallahi magal Touba ba Malick mo daan demal Serigne Cheikh fenen ak non yenen dekk diine yi Kaolack non ndax fu Serigne Cheikh wara dem te mënu fa dem mom la daan yebal waye ko amul relation ak ñepp amul jamm ñepp and ak dal gi nga xamni mom la pro ndom dalon dal da mu dalon xam xam ba mu amon wote ko diine te bal takul gi mawdo wote won fa Malick mom lolu ko Yalla may fa jaade fiha bi siyasatin wa nada bi ilmin wa nada bi hilmin wahtada kullu muhtadin kon tan awa fa Malick dal ko ken la ko xamni relation yamay ko ci diine même chrétien abessa chaque sec ngi ci cérémonie bi lolou limi jangale moy dialogue islam chrétien Pam Malick ku ko fonkon la ko ci bayiwon xel la bëggon jamm la gis nga virus bi lim ci waxon bo deglo dani Yalla dafa bari ay soldat li ben la ci soldaram yi kon day tekkale ni ku wolu won suñu borom la ku jëlon lepp jox ko Yalla la xamoon na ni bis bi di ñew nda bis bi di jass kenn bu doon jass kenn jass ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam relation dal kenn mënu ko tak moy ñepp la amoon jam ku dal la woon ku lewet la woon ku taru la woon ku amoon xam xam la woon loolu ko Yalla defal ma sha Allah oustaz dañuy lay baye rek nga nekkat fofu ci cérémonie ba xamna dinañu andat ak yow batay yow lañu fassene andal ba émission bi di jeex insha Allah rabbi dana ñëwaat ak yow légui du yag dara ci katanu Yalla nga wax ñu batay naka lañuy dundé li nga xamni mom modi gennuk adina suñu baye Pap Malick si ma ngi lay délo ante ce ki ba ci kanam insha Allah ay ci jërëjëf sam wa jërëjëf sam jërëjëf jërëjëf Babacar Tial gis nga ko oustaz Tahir Samb mom mo ñu téwal fofu ci tiwaawon sank dektal nañu li nga xamni mom modi cérémonie bi wax nañu tamit ci relation ak ñi nga xamne ñom ñoo di tarixa yi ndax boy xol événement bu am ci Sénégal rek bo gesso di nga gis ki nga xamne mom modi Pap Malick si ci wedga boy xol tamit ki nga xamne mom modi suñu mam batay nekkon na ko xamne ko amone ak mom relation la bat mom meuna duggal batay ki nga xamne mom modi Alhaji Samb ci li nga xamne mom modi deuxième partie bi mom tamit ñu andando ak mom rek ci espèce édition spéciale Babacar waaw di la gërëm di gërëm Tahir Samb di gërëm te spectateur di gërëm aussi wa régie di gërëm di len jox dajé rek benen yoon inshallah ay ca jërëjëf Rési ngeen dugalal ma rek ki nga xam ne moom moo di reportage bi nga xam ne soxna Oumou Khayré defal nañu ko ci li nga xam ne moom moo di génnug àddina suñu bàyyi ñu dem seytaani ko dellsiwaat démb Sénégal yeewu nañ ci tis ak naqaar bu métti la rawatina askanu tidiane Serigne Pap Malick si mu yoxoon kàddugu ci jamonoy 2017 ba 2020 dafa xëy wuyu ci boromam judi ci atum 1940 moom Serigne Pap Malick si nekkoon na caat ci njabootum Sidi Babacar si RTA moom nag ràññe woon nañ ko ci ak dala réewam ju neex donoon kàngam ci wàllum waxtaan nekkoon na nit ku bëggoon solu loolu tubaab di naan élégant àdduna ñëpp ko doon déglu na xam-xamam bu màcc bokku na ci kilifa yi nga xam ne dañ daan dala réem safaan amee nekkoon nit ku jàmbure woon lool Sénégal ñàkk na royukaay doon na kilifa boo xam ne da daan dox mbokk ci diggante tarixa yi Sénégal ñëpp ko seedeel lu rafet ñëpp benn baat bi dañ wax muy Mouride Tidiane di Khadim Laye Niassène ak suñu mbokku taw mu wax
ki nga xamne mom modi Oumou Khair yi defal nañu ci jangat yu am solo ndax nekkon na jambar ci tariixa yi nekkon na it ko xamne machallah fessone na ci li nga xamne ci la doon yëngatu gis ngeen ko ndaysan nekkon na ku élégant manam ci walum tu réaction ñi nga xamne ñom ñodi mbokk talibé yi gis nga Aladji Samb ginnaw bima la nuyo rek li nga xamne tisu nga xamne dal na ci Sénégal dembu batay yakarna kenn nelawul ak genn ak adina ki nga xamne mom modi suñu baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck momit ndaysan Tianaba nek khalif général momit wuy dina suñu borom tay ñu bayila rek nga ñu soxna awa donc ma am bekté contenté and ak yow ci édition spéciale bi gëna bu remercier Babacar Diallo fi joggé légui remercier ñi sétane ñep vraiment di nuyu kep ko xamné jëmon yaay sétane Mbour TV ak direction bek suñu caméraman ni di leen nuyu bu baax awa demb dañu yew walé li nga xamanteni rek moy tiss ndax ki nga xamanteni machallah tay dañ ko tuddé won ko xamanteni dokkat mbokk la ko tuddé wallahi ndax tay tariixa bu xewlé bu demul mom la señ bi ni presque mo nekkon tanku señ bi di señ Pape Malick Sy di ko yalla baxal vraiment mu nek nouvelle bu metti bo xamanteni bimu dalé ci kaw Sénégal defina Umma Islamique bi yépp fu nek le message djugé fu nek la ndial djugé comme djalé wa tiwa won ndax nekkon na ko xamanteni ko amul jamba ak tariixa ni ci bi Sénégal yépp waye itam nekkon na ko xam ko am jamba ak ki nga xamé moy ki señ Barré lañu nek ndéssane machallah ci dey national rek lañuy nek amone tamit manam bo xolé image bi xamna danañu ko andil manam bi kéro biñuy ëñu giré li nga xamné mom modi Masalikul Jinan gis ngeen ko ndaysan mo khalif bi dem nañu tok waxtaan ab dir bo xamné manam bobu demaguñu sax ci jumaaja damay bayyi rek rési ñu andil ma élément bi ñu dem sétaniko delsi wat rahas ma ci oomu te boy dem jakk yob alis sabahtum 1960 ma dem commissariat bu tiawol don jeli sama carte d'identité sama carte d'identité commissaire de police bi nima ce papa seigne bachir mbacke moy yeesal njappam ci gannaaw fekk am ay talibem yu jotté won ci walu tol mu ñewoon pour arranger ko lolo bima ñewé fekk muy japp ma jël satalé bimu yoré won ci loxam diko xélel ndox mi muy agalé njappam waye mu wax ma ci arab halis tabahtum maana ndax ndekki nga budé arab bu woyof do wax lolu waye budé arab bu xoot nak halis tabahtum du ben ki deg wolof pire bu la né ndax ciuyu nga rek da fay laaj ndax ndekki nga tabarakallah bimu jappé ba paré mu wax ma baat bu am solo nima biñuy tollu ci jang sa mam alhaji abdou kan nangul won ñu genn te fekkul ñu amé téré ndax dafa len daan wax ni doomu soxna téré moy wételam fa tabarakallah kolere yoy yep nak am waye ma tok ci Dakar di doore joge magalu Porokhan ñu wax ma ni kay wuyu Seigne Moustapha Bassir buma benen kilifa wowon bala makoy wuy ji tagu Serigne Cheikh waye Seigne Moustapha Bassir yalna yalla yok leram buma wolo damay dem directement wuy ji ko ndax lolu la mom ci man bama deme mak mom ci bir negu biram mu wo Serigne Moustapha mi tok mu ñew
Je ne sais pas si tu as fait ça. Gisé danay am waye fuñu tollu ñi ngi wax ndax amna lo xamné kuko fass baba adunay tukki doko fatte lolu ci sunu génération rek la mu dess nak génération Cheikh Ahmed Bamba ak Cheikh Al Hadj Malik ñom ñaar damay wax ni Cheikh Al Hadj Malik ken mënuko jëwlo bo ma sa ñew tok ci kanamam bëgg commencé jëw Serigne Touba bo tambalé mune Amadou sama mbokk bopuma doto xam foy jaar Bo ñëwé bëgg jëw layen yi ni layen yi day jaaxal nañuma Mune lutax nga ni ñom buñuy japp dañuy raxas sen tank ba ci sen om te buñuy dem jakkaja yobale sen jigen yi ak sen dom yu ndaw yi di deglu lu ci Cheikh Al Hadj Malik di tek mu tontu wax ni lolou de bu ko ñepp defoon diine du fay ndax ki xeer ci njab di raxas ba ci omum te buy dem jakk yobbu njabotam kuko defoon diine du fay nga xamne fofu buntu ubeku wo fa tabarakallah rew mi nak bu len leeru mag ñi recce ñu ñak ba faw ndax lu len yalla defal la fa tabarakallah Serigne Cheikh Tidiane Sy li gëna yéme ci mom personnel bi ci biir kërëm diko liggéeyal mu amé len salaire ñom ñep Serigne Touba lañu yaakar bu dem magal joté kenn ku ne moy dindi li ngay wajé jox la tabarakallah fa tabarakallah lolu da fay woné ni kër yi genn kër la fa tabarakallah mang koy netali legi mané masna tok di waxtaan ak Serigne Fallou Mbacké 1960 bamu guddi mané ko papa mangi ñibi mune ma fo dekk ma xamne joom na ci waxin ndax dem ba Touba nan ko mangi ñibi mu laaj mu fo dekk mané ko fi la dekk yoyu monu bolé ak yeen yalna sax ba faw amnañ ci yaakar mag ñi ñaan nañ ko ba nopi ci kattanu borom bi ni len fani yeb ma ngi deg ngeen di def ay baw naan pour mu taw way lu tax tawul Elzo Aladji gis nga waxtaan bi nga xamne sekkon nako ak ki nga xamne mom modi Serigne Mountakha Mbacké ndeysane nekkon kolere bo xamne amon na ci sen digeunte ndax gis nga ko neena Serigne Mustapha Bachirou mo jëlon sen ñaari roxo teglanté ko ne boole na len nañu fassanté kolere adina ak alakhirah motax souvent da ngay faral di gis déplacement yi nga xamne da koy def ci kilifa diiné yépp bi ni yakarna mo koy moy nek bi nga xamne mo koy gëna neex ndax colère gi nga xamné bolé won nañ leen fassanté leen colère Aladji amna solo machallah xam nga li damay wax ni li rek dama lo gis jangal dafa mel aw amna waaw xaral ma jël ko 33 957 08 55 salam aleikum wa aleikum salam señ bi no def leen di ziar bu baax yalla yalla nangu ziar baaxa ba alhamdullilah naka liggey machallah ñoo ngi sante bu baaxa baax di sant bu baax ci tan plateau spécial bi merci beaucoup jerejeuf
di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Masha Allah, merci beaucoup. Wa di dal ki nga xamne mo fi jëlé. Hmm. Diko dal Sénégal yépp, ko dal aussi monde entier. Hmm. Diko dalé mu Umma Islamique ak képp ko xamanteni dal julit nga ñu lay dal parce que julit jëri la fi nekkalon. Hmm. En même temps aussi di doxal Islam ci réew mi. Hmm. Di wax na li nak c'est juste que ni exemple bi yalla di jox ni que mu ci alquran ni khalaqal mawt wal hayat kon kep ko xamanteni jang nga rek war nga xamni yalla deena jëf bind ko dund waaw donc waxat na kullu nafsin sa'iqatul mawt wallahi kep ko xamanteni dund nga di nga dem té ñi nga xamné ñoo ñu ngi duggé waye dé mo nekk lo xamanteni comme le Serigne Cheikh waxon rek wax jéfi nekk ak ci waye ñepp ko ragal waye ragal bi mom moy képp ko xamanteni yow sa am spirituel ñu muy juggé ko ci yow jëm ci taw nga xamné ni fa lañu gëlu waat ñi ñepp té mu leer na la li nga doon doxal ci suuf lu neex yalla suñu borom bis bo fi juggé ko ci ñu dañ genre remerciement bo xamné ni yalla mo ngi la kay defal te ñi di duñ ko diñ ci mëna tek seen bëtt waye ay mandar da yo xamanteni nit ñi dañuy dégg mag ñu bax ñu daan wax am nañ ci yaakar kon nak képp ku fi jugé ko nek kilifa go xamanteni ya nga doon doxal lu leer ci kaw suuf nit ñu xamné ni dem nga am nañ na mandar go yo xamanteni ma sha Allah mën nañ ci wax ne am nañ ci yaakar ndeesaan waaw mu nekkon tamit ko ci daan duñ jox xam ci mom moy éloquence li nga xamné amone nako wallahi ak sens de l'écoute ak waxtan bi nga xamné ni muy won ci mom ci walum xam xam ak jëflanté bu mu doon jëflanté këru jiiné yépp dembu témoignage bo gisé amone na bi nga xamanté ni damone ci masalikul jinnat doon waxtan ak Serigne Khalif général de Mouride ndessane Serigne Muntaha Mbacké amone na timit relation bi nga xamanté ni amone nako ak cardinal bi cardino yi nekkoon Sénégal ba amna ay image yi nga xamne gis nañ ko fi mu nekkoon église don sa pointé ñi nga xamanteni ñoom ñoy suñu mbokk chrétien yi comme ñu Serigne Abdelaziz doon def Serigne Abdelaziz ci da bax def nako Serigne Abdelaziz ci Amine def nako Serigne Abdelaziz ci da daan jokonté ci nga xamne moy cardinal Yassine Tiandoum bu ci joggé sax mom demoon na ci mess ba wa demoon na ci mess ba ñëw na ba ci kam cercle bi doon ko ñaanal loolu mom moy wone ne donc dialogue gi nga xamanteni jamm ji am ci réew mi ak ci fi diiné diko jéma indi mom mu ngi ci doon dox parce que boy xol sax mom tank yi nga xamné fa la jaaroon moy fi ay magam jaaroon rek ndax li nga xamné modi ki nga xamné mom modi Serigne Cheikh fi mu jaaroon ak ki nga xamné mom modi Al Amin ki manam Abdul Aziz fofu rek la jaarat ci loolu lay defaat ni djibé lolu mom moy les traces de des anciens nga xamné ni ñom ñoo nekkon ci kanam ak ci ginnawam mo moy jema dox ci ñom li nga xamné mom leen doon prôner manam li leen roy ci walu diine ndax té bo xolé à Sénégal à lu ko yor mom moy walu paix sociale li paix sociale moy jamm jo xamanté ni dafa lalu ci walu dox mbokk xam nga aduna du question de xiro nga yow wax kessi mo fi nek mais dox mbokk c'est très important te yaakaarna bokk na ci li yalla gëna xonk wallahi wa ci li kay le kep koy jokk mbokk yalla dina la jokk ba nga yekku waye kep ko dox mbokk ci yalla mom dina defa yow moy diine yi nga xamne ni ak jamm ji am ci keru diine yep keru diine yep amul be xajjan sen lolu ñu ci jangat mom moy men bolo ñep benn di nek benn xamne ni tayo fi jige rek ñu mën dila témoigner témoignage am solo wallahi dila ñaan yu am solo ndaysan donc Sénégal keru diine yep benn man demay dégg dem bu ñuy wax naan fi mëno xajjalé Mourid ak Tidiane mais comme ci que ni Mourid ak Tidiane dafa am différence ak cadre amul différence wallahi donc titre la manam lo xamanteni dañu nek dañ lay wasila yi yobule ci yalla mais nekul na ni dañ na la par exemple tariha boko nekke da ngay nek benen côté ci diine yépp ñoo wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ñepp ñoy bokk benn qibla bu ñu jublu bu ñu jull wallahi han
Serigne Cheikh neena kep ko xamanteni bokk nga ak mom julli genn ci jakk ji mu nuyu la ne la ban wallahi am ngeerign han ci walum diplomatie ci walum lepp lo xam dafa jëm ci relation internationale da ci don dox comme ci Serigne Abdourazi ci Al Amin don def déjà Serigne Bass Abdul Khadim momul diplomatie bu muy dox comme tay mu dembu mo nga won ci wawon Serigne Sidi Mokhtar mu nga xamanteni mo don ci jeuflante lolu donc keuru diine yep dal ñepp ñepp dem ben Sénégal jëm kanam wallahi wa ñu fatiyena dal wax rañ ne li la wa di bolo nek ben di ñaanalante aussi média yi ci jé rôle bu am solo wa pour la paix sociale et la concordance entre les familles religieuses entre les tarikha entre toutes les communautés yi nga xamné ñom ñoo nek ci biir réew mi muy khadri yek muy tijani yek muy mouride yek muy layen yek ñepp ñaxeñ yek lepp dal nek ben desan waaw loolu la dal donc mané won xaar ma joxe sama contribution amna solo wa di wax ak né c'est l'islam ñom ñoo am tay di fi joggé wallahi waaw donc ñi wax rek né délo lepp ci yalla amé yalla suñu borom mom kenn kott donc mom mo fi nara dess wallahi lepp yi nara delu fañ joggé yalla jëlé fi lepp aduna dara du fi dess mom donc mu wéte ak mom wa kon nak yoyep koy baye xel yaakar na ni je pense que ni di nga xam nan ngay nekké ci sa aduna ma sha Allah djibi ñu ngi la koy jale wat bu baakha baax ndax yakarna sang yi teddi nga xamne joge nañu fi ki nga xamne mom modi khalif general Tianaba muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mom tamit wuyu ju suñu borom tay ci suba ñu ngi la koy jale bu baakha baax ndax kenn ku ci nek rek mën nako jale sa morom alaaji deug la ma sha Allah li directeur wax rek def na ni kenn mënu ci dara parce que mom ki nga xamanteni rek moy Pape Malick yalla mo defon ma sha Allah ma dama support ci dox ko wallahi wallahi ma sha Allah bu xal ma ci gëna que moy digënde chrétien ak musulman bu seen événement ñi nga gis ci xalé bi dem yabal ko mu dem machallah sa fonté ak ñoo nga xamanteni jamm rek ay jamm amna dafa melni amna ku nekk ci ligne bi ñu jël ko 33 957 08 55 assalamu alaykum allo assalamu alaykum waawa donc damay finir rek xam réseau bi mo dagone waaw djibi waawa li nga wax rek donc dila gërëm awa yow momu xamou no def ba xamé ni man la taw waxuma la djibi la waaw dang ma jangal nak dédé donc yaakar na ni ce professionnalisme donc vraiment ñu ngi saluer waaw dila ñaanal di ñaanal djibi salu le réalisateur de tous les temps donc waxna ko légui waaw donc ak gaayep nek ko donc ñu ngi leen di gërëm vraiment merci beaucoup et di len wax rek ne ci kanam rek ci kaw ci kanam inshallah merci beaucoup merci content nañu waaw jere jef djibi da jof namu nañ la nak ay ci djibi job ndiaye directeur programme momi ndaysan nek jambar ci keur gi nek tamit ko xamne ragneeku na ci li nga xamne mom modi wa wallahi ndaysan momit ñing koy massawu di bok ak mom tisu ak nakarwe di wax rek ne allazina iza asabatuhum musibatun halu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun tay nak ci lolu lañ nek ni def edition spéciale and ak ñi nga xamne ñom ñoo di téléspectateur Mbour TV nga xamne mënu ñu dem fofu ci tiwaawon wala fofu ci ba Mbour TV tok di len gungé di bok ak ñom tisu dinañu ñew dem fofu ci Tianaba deuxième partie bi dañuy dem ñom tamit ndaysan ndax tay tis lañu yéwo ndax fim tolli mbokk talib yépp ko ci wowon rek pour édition bi daf la nan maangi ni tiwa Tianaba maangi ni nek ci li nga xamné mom modi yoon wi ñi nan la yegna ndaysan suñu mam ndaysan mom tamit yalla nako yalla yeureum te jéggal ko te xaré ko aljana serigne cheikh ahmed tidiane sek mom ndaysan wuy ji suñu borom tay rek ci suba ndaysan momit ñu koy massaw alaaji samba dama bëgg ñu dem sétane li nga xamne mom modi mom ñu tejje ko denc ki nga xamne mom modi suñu papa Malick Sy waaw ñu dem xol waaw ambi ki bi fofu naka lañu ko dundé ak robbi ndax digënté dembu ba tay tiwaawon wallahi xatna
dafa fess del ken nelawul ken lekul ken nanul wallahi d'ailleurs oustaz tahir samb sax mom mo fa nek wa moñu fa tewal diñu fa defal liguey bu am solo xamna dinañ ñëwaat ci mom waye lata lolu resi su fekente ne element bi yemb na rek ngeen may ñuko ñu setan ko tedel ci waat Allahu salli salatan wa tasliman ala kamarin min nuri kulli hai ummatin wa sulla wa dhura arabi Allahu alhamdulillah idhi taysi Allah nazma darari logo yallahu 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 salli salatan lanti ala sallim ala al-mustafa til hasatin hukama ahli al-mahabbati أهلي الله يا الله صلي صلاة وتسليما على قمرين من نور كل حال أكوان يا الله أمتي واستر لها واستر الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم داراري له يا الله يا الله يا الله صلي صلاة الانتهاء على سلم على المصطفى يا الله صلوات الحصة الحكمة أهل المحبة أهل الله يا الله صلي صلاة وتسليما على قمرين من نور كل حال أكوان يا الله أمتي واستر لها واستر عربي الله الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم داراري له يا الله يا الله يا الله صلي صلاة الانتهاء على سلم على المصطفى يا الله يا الله تعضل صلوات الحق نحن أمشي بتل أمشي كيش دخلوي بتل كنو ياكار أنتم مواملي دون مواملين في ياكارون comme ko yalla def nak lu ko neex ñu sant yalla rek yalla def wa loolu lañuy def ñu sant yalla rek ci mbir yalla ndax yalla dogal li mo wara am yalla nako yalla jéggal té yërem ko waaw cheikh tiane fi nak mom lima ci xam dafa bari parce que dañu xawa ma ci won ay jamono cheikh tiane fi nit ku bax la won
niku amone pass pass la won niku amone yene la won ñun mo nekul suñu seug ñoo da and ak mom ba ñu nek won ci affaire politique bi yeb ñok cheikh tian ci la won waaw ñu dañ fekk te ngeen ñi and ak ma ci wa te ngeen di dama ko ñew ba yalla dogal du yalla dogal kon nak yalla ñeen yalla defal li ngeen bëgg yalla nako yalla defal jamm yalla nako yalla yërem ci barka yoolu ni li moy dogal yalla nang na ko nak xamna dogal yalla la fam malik ñi ni ko lu tax taw la taw na dal koku dotul suñu problème ñun da ñew nañu setsi la rendez-vous ci kanamu ñu wajjal li nga xamne mom modi julli jumaaji alaaji suñu paré rek ñu daldi delsi wat gungé len waaw agalé li nga xamne mom modi deuxième partie bi insha Allah rabbi Seigne Abdoune mu woluma ma daw ñew fekk ko ci salle munima wallahi najwa ngi lak nit ñi ndax tang jant bi genn colère modi way juram cheikh mohamedul bashir cheikh mohamedul bashir yalna yalla yok leeru bamelam dafa sekkon colère ak sunu mam alhaji abdul hamid kan ak sunu mam alhaji ahmed alhamid kan ci kaw la seigne bassir nanguna ci serigne cheikh tidiane si nanguna ci serigne cheikh ahmed tidiane si mune kuko gëna dégg arab mom cheikh mohamedul bassir serigne cheikh nima kuko gëna dégg arab nekul ci rew serigne cheikh niko ku gëna dégg mohamedul bassir arab ci nekul ci rew mi ngi yor ay téréem mom serigne cheikh am bis nak 1960 ma dem commissariat bu tiwawon don jeli sama carte d'identité commissaire police bi nima sa papa Seigne Bassir Mbacké moy yeesal njappam ci gannaaw fekk am talibem yu joté won ci walu tol mu ñewon pour arranger lolo bima ñewé fekk muy japp ma jël satalé bimu yoré won ci loxam diko xélil ndox mi muy agalé njappam waye mu wax ma ci arab halistabahtum mana ndax ndekki nga ay bu di arab bu xot nak halistabahtum moy ndax ciuyu ngeen ndekki ak ciuyu du ben ni la yeen yi de jaaxal nañuma mune lutax nga ni ñoom buñuy japp dañuy raxas sen tank lolu de bu ko ñepp defoon diine du fay ndax ki xeer ci njab di raxas ba ci omum te buy dem jakk yobbu njabotam kuko defoon diine du fay nga xamne fofu buntu ubeku wu fa fa tabarakallah rew mi nak bu len leeru mag ñi recce ñu ñak ba faw ndax lu len yalla defal la fa tabarakallah Serigne Cheikh Tidiane Si li gëna yéme ci mom personnel bi ci biir kërëm di ko ñom ñep Serigne Touba lañu yaakar bu dem magal joté kenn ku ne moy dindi li ngay wajé jox la tabarakallah fa tabarakallah lolu dafay woné ni
Kerry. Genn kër la fa tabarakallahu mang koy netti legi mané masna tok di waxtan ak serigne fallou mbake 1960 bamu guddi mané ko papa mangi ñibi mune ma fo dekk ma xamne joom na ci waxine ndax dem ba Touba nan ko mangi ñibi mu laaj mu fo dekk mané ko fi la dekk yoyu monu bolé ak yeen yalna sax ba faw amnañ ci yaakar ndax ki fi joge waye ñu nangu rek ni mom te kenn du ko deb teye ci lo xam mom xam nako serigne cheikh tidiane si dima wax ne ku nit ñak ak numu tollu ci mom bu xelam deme ci bammelu yonent bi warna mëna muñ ki mu ñak rawatina nak ko xamne fa tabarakallahu dañuy yaakar ci mom ndax leer yi dajé ci mom kon yalna yalla muñ lo len ko ci biir ak ci biti fa tabarakallahu bolé yitam señ Babacar Sy nana yalla bula yene yen bi du teggu ci sa kaw bop day ñew ba tim ko yalla teyel la yen bi lo jëm man ko fa tabarakallahu barke mam yi ak sen leer katanu yonent bi barke yonent bi ak leeram katanu borom bi yalna yalla jappale la ci biir ak ci biti ñi ngi yeesal kolere nak di yeesal ak bok dila massawu dinañu waxtaan ndax loolu la fi mag ñi bayyi yalna yalla sam la sam njaboot yi defal leen sutura defal leen barke doli weur ci biir ak ci biti salaamu alaykum warahmatullahi Cheikh Muntaka fa tabarakallahu di kilifa yit nak ñu bari yit di jariño xelam ci buñ ko laaje fuñuy tek sen tank yalla bolé nu ci ak bok waye bolé nu itam nak geneen ko leure modi way juram Cheikh Mohamedou Bassir yalna yalla yok leeru bamelam dafa sekkon ko leure ak sunu mam alhaji ahmadul hamid kan ci kaw lax Seigne Bassir nanguna ci serigne cheikh ahmed tidiane si mune kuko gëna dégg arab mom cheikh mohamedou bassir Seigne Cheikh nekul ci rewmi mingi yor ay téréem mom serigne cheikh am bis nak 1960 ma dem commissariat bu tiwawon don jeli sama papa Seigne Bassir Mbake moy yeesal njappam ci gannaaw fekk am talibem yu jotewon ci walu tol mu ñewon pour arranger lolo
bima ñëwé fekk muy japp ma jël satale bi mu yoré won ci loxam diko xélé ndox mi diko xélé mu wax ma ci arab halistabahtum ma ana ndax ndekki nga budé arab bu woyof do wax lolu waye budé arab bu xoot nak halistabahtum moy ndax ciuyu ngeen ndekki ak ciuyu du ben ki deg wolof pire bu la ne ndax ciuyu nga rek da fay laaj ndax ndekki nga tabarakallah bimu jappé ba paré mu wax ma baat bu am solo nima biñuy tollu ci jang sa mam alhaji abdou kan nangul won ñu genn te fekkul ñu amé téré ndax dafa len daan wax ni doomu soxna téré moy wételam fa tabarakallah kolere yoy yep nak am waye ma tok ci Dakar di doore joge magalu porokhan ñu wax ma ni kay wuyu seigne mustapha bassir buma benen kilifa wowon bala makoy wuyji tagu seigne cheikh waye seigne mustapha bassir yalna yalla yok leram buma wolo damay dem directement wuyjiko ndax lolu la mom ci man bama deme mak mom ci bir negu biram mu wo seigne muntaka mi tok mu ñew muniko talalal sa loxo mu talal munima tek ci sa loxo ma tek ci mu boole sunu ñaari loxo wax ne dama bëgg ngeen fassante kolere diko dundal fa tabarakallah waye funu tollu ñi ngi wax ndax amna lo xamne kuko fass baba adunay tukki doko fatte lolu ci sunu génération rek la mu dess nak génération ñom ñaar damay wax ni Cheikh Hadj Malick ken manuko jewlo bo massa ñew tok ci kanamam bëgg commencé jew Serigne Touba bo tambalé mune amadou sama mbokk bopuma doto xam foy jaar bo ñewé bëgg jew layeni ni layeni day jaaxal nañuma mune lutax nga ni ñoom buñuy japp dañuy raxas sen tank ba ci sen om te buñuy dem jakkaja yobale sen jigen ni ak sen dom yu ndaw yi di deglu ci Cheikh Al Hadj Malick di tek mu tontu wax ni lolou de bu ko ñepp defoon diine du fay ndax ki xeer ci njab di raxas ba ci omum te buy dem jakk yobbu njabotam kuko defoon diine du fay nga xamne fofu buntu ubbeku wu fa fa tabarakallah rew mi nak bu len leeru mag ñi recce ñu ñak ba faaw